Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax sëriñ Moustapha di la dégg bu baax di sant bu baax ci sa teewaay bi nga teew fii di la ñaanale jéego yi ngay dox ngir yéene liggéeyal sëriñ Touba ak Mame Cheikh Ibra Fall yàlla sunu borom defal na ko kaw si njort di la siyaare ci turu kilifa yu baax yi nga xam ne bii ñoom ñoo fi nekk di jabaru sëriñ Touba ku ci mel ni sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Abo moom sëriñ Fallou ku ci mel ni sëriñ Abdoulaye Mbacke moom sëriñ Mbacke Fadiama di sunub sëriñ bokk ci ñun lool ndax xëy na am na ci loo xam ne mënu su ko waaye moom am na daal loo xam ne xam na ne moom sama sëriñ la ci bu wér sax kon ñu ngi leen di siyaare bu baax xanaa di la jégalu bu baax te di la santaat ni ñu la ko misaale rek ñu nekk ci dëkk bi fas fi yéene màggalu Daaru Salaam màggal googu it Sëriñ Touba jagleeloon ko Maam Cheikh Anta mu di ko màggal te Daaru Salaam ñu fas ko yéene màggal fii ci Palmu yàlla sunu borom dogal nga dox ba fekk ko daayira Daaru Salaam bi nga xam ne ñoo fi nekkal Maam Cheikh Anta it jël bis bi jagleel ko sa maam Cheikh Ibrahima Fall ñu doon sàkku ceew rek ay kàddu yoo xam ne bi ak leeral lay doon goo xam ne gi diggante Daaru Salaam ak Maam Cheikh Ibrahima Fall waaye diggante Maam Cheikh Anta ak Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu ci mën a baaxee rek ñu ngi koy sàkku ceew jërëjëf Fall. jërëjëf ñu sant bu baax ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci alayhi salaatu wasalaam di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul suñu yaakaar tey muy Maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mbodj di ñaanal Serigne Sidi Mokhtar Mbacké suñu borom yàgg bi loolu te may ko wér njaboot Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall général de Baye Fall suñu borom yàgg te may ko wér di sant bu baax nag noonu nga wax léegi dana ko ñaanal tamit xalifa Maam Cheikh Anta Daaru Salaam di sëñ Maam Mor njabootu Maam Cheikh Anta yëpp loolu démb la woon du tey ndax diggante Maam Cheikh Anta borom gaawaan ak Maam Cheikh Ibrahima Fall léegi diggante bu yàgg diggante bu xam bu leer naññ la li nga wax lu leer naññ la lii lay wax nii ndax ku ne xam na ne wax nañ ne bi nga xam ne si ni Serigne Touba jóge na Mbàkke di sañ ci jox Maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal ko sañ ci Daaru Salaam wax nañ ne jamono boobu maanaam yoon yi tolloon na foo xam si ci tolluwaay bu métti la ndax booba yëngu bi xawoon naa bari ba tax na Serigne Touba santoon Maam Cheikh Fall mu góor Daaru Salaam bi nga xam si tamit yàlla wala mu dem ne fa di liggéey ba Serigne Touba fekk si fa bis boobu dafa mel ne sax ni ñu koy wax sëñ bi dafa mel ne ànd ak àll ba ne fii de boo fi jullee takkusaan ak tisbaar te ku sant Mbàkke fekkuma fii su boobaa day li ma yéene ci ñoom dina am lu ci xew ci diggante boobu ci rafetal li ma ko mën a waxee léegi wax nañ ne Maam Cheikh bi muy dem nga xam si dafa jiitu fi mu jaaroon digg naa bi mu jiitoo sëñ bi nekk ci dafa doon ngeer bi mu doon romb ak garab yi da ko doon def ay xàmmikaay di ko damm ngir Maam Cheikh Anta yi Cheikh Ibrahima xam na ne ndax booba wax nañ ne yéeme na loolu daal yéeme na ndax boobu Maam Cheikh Anta bokk yi sonal nañ ko lool ngir bañoon mu topp sëriñ bi sonal nañ ko lool la toon métti daj na fa jànkoon na yu métti métti nag nga xam lu wér cëng la waaye Cheikh Ibrahima xam ne Maam Cheikh Anta mii bu rëccee jëlee fii ñun jëm si fii la jëm waaw ba nga xam si nga xam moo taxoon Cheikh Ibrahima bi mu jiitoo dem mu am garab yi ngir bëgg Maam Cheikh Anta xàmmee yoon wi nga xam ne si fi lañ jaar ba bu jógee mu mën a xam fan lay jaar ba fekk sëriñ bi ak sëriñ bi yàlla dogal nag bañ demee ba sëñ bi tax sax tisbaar yi nuyoo Maam Cheikh Anta jarañ ak si ñu dégg naa ndax xam naa booba comme ni ñu ko waxee saa yaram bëreegul loolu dégg nañ ko ci ñax mi daal ñu roxee di ñëw xam nga waaw dégg naa bi nga xam ne kii na jéglu na ci la loolu laaj Cheikh Ibrahima kooku jëm ji mën a ko ci daf mel ne Cheikh Anta la sarak ju baax ji mooy egsi kon nga xam ne kon loolu bokk na ci histoire Daaru Salaam
wax nañ tamit Daaru Salaam bi nga xam ne tamit wax nañ ne tamit maam Cheikh Ibrahima Fall la ko sëriñ bi jëkk a jox ci saayir maam Cheikh moo ko xamal ne ko lii kat moo sañoon nga jël ko jox ko saraka ji nga xam maam Cheikh Anta nga xam si ba dara du dara duñ koy kii moo ñu fekkoon te soo ko joxee dina gën a doon loo xam dina sawarloo sa bopp yi nga xam ne si war nañoo wuy si di dikkaguñ te loolu dana doon loo xam ne sag lay doon yoon murit ndax ku ne xam na ne yaakaar naa sëñ moom ni ko suñu Musaa ko waxee defar na ay bokkam ak ay jàmbur ñu ci nekk defar nañu kon loolu bokk na ci histoire Daaru Salaam waaw ba tey tamit maam Cheikh Anta diggam ak maam Cheikh Ibrahima Fall dafa doon loo xam si dafa yaatu du jaar daal du ñaar kenn la ci man ni ma yëg ak ni ma gis seen mbir di ko dox ndax ki nga xam ne moo di taaw bi si mënu saafa maam Cheikh jébaloon na ko sëñ maam Cheikh Anta wala ko joxoon bu yàgg kon loolu tamit yaakaar naa kon te wax nañ ne tamit maam Cheikh Anta tudd na ko ñaari doom est-ce que maam Cheikh tudd na maam Cheikh Ibrahima Fall ñaari doom kenn ki soxna Aji Awa Guèye moo ko jur dafa teel a wàcc Aji Awa Guèye bàjjan Roqee Fall doom maam Cheikh Fall moo jur Aji Awa Guèye nekkoon jaareen bi maam Cheikh Anta dem Sëbu Aji Awa Guèye moom la àndaloon bi mu wàcceeg léegi yàggul xanaa kay dañoo tàyyal rek li maam Cheikh Fall naan da ngeen doon ti yaram su ngeen doon yaram lu ma wax da ngeen bind kon moom yoon woowu dina ci mën a den bu ñu ko doon teewlu wala ñu nit ñi farlu mat ko kon yaakaar naa ne tey dinañ ci mën a am loo xam ne su ëllëgee duñ doon lu ñuy laam-laamle muy ki ci des suñu Ibra Asu Caam la suñu Ibra Asu Caam ak doomi soxna Jaw gi ñooñu nga xam dafa jël jiitu kooku ñaar ñooñu la maam Cheikh Anta tudd maam Cheikh Ibrahima Fall kon loolu tamit maam Cheikh Anta di yàlla moom ku sori war na ci Cheikh Ibrahima Fall nga xam si daanaka ci fànn yëpp rek ni Cheikh Ibrahima dundee ak ci jëfandikoom yëpp rek daanaka moom maam Cheikh Anta moom la jëloon di ko roy ci moom waaw loolu moom bokkoon na ci waaw jërëjëf sëriñ bi sëriñ Moustapha ñi ngi santaat bu baax kàddu yi rafet na leer na xanaa di gën a sant rek wax dëgg yàlla jot gi mënu ko moytu waaye li nga ciy denc bari na xanaa di la ñaanal rek ci barkeb sëñ Tuubaa ni nga ko waxee woon ak sa maam ji maam Cheikh Ibrahima Fall li nga yéene liggéey sëñ Tuubaa jaar ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall nga am ci lu kawe sa njort di leen di sàkku ci yéen ñu nit ñaan màggal gi nga xam ne am nañ digalul taxaw ko fii ci dëkk bi ñoo mbokki taalib yi nga xam ne ñoom lañ seqal daayira Daaru Salaam bi ngeen ñaanal ñu ci ba lépp luñ ci yéene ñu am ci lu kawe suñu njort ci aw yiw ñu ngi sàkku ci yéen ñaan kàddu yi rafet na lool te tey leer na nañ wax dëgg yàlla jot ngeen ko moytu rek waaye xam nañ li nga ci denc bari na ñu ngi jégalu bu baax kàddu yi jërë ngeen jëf